bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mu benn buur bu mu war a jaam bu dul moom noonu ngi baalu ak ñëpp te di leen baal ak tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbokk ñu jéggal ñu ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm lenn ci li feeñ tey wane màggu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gannaaw bu ñu leen ndokkeelee ci weeru màgg wu tedd yi ak bis bi ñu jëm xam ngeen ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li yàlla feeñal ci moom ngir wane ak màggaayam yemale ko àdduna képp àdduna ak àllaaxira moo xam li tàmbalee ci ak leeram li tàmbalee ci leeram ba nim gën a jamono ba nim génn jamono wa innahu ish arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabiyi l alam mama laaj malik si loolu waxoon ba yàlla na may feeñ rek leer googu la feeñaloon leeram googu nag la tàmbalee foofa ba nim gën a jamono ba nim génn jamono bis bu ne nga gis wala nga dégg wala nga jàng luy wane màggaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon buñ ko dee lim buñ ko doon lim duñ ko mën a lim lu bari la ko lim nga xam ne dana lot ci lim li ko yàlla defal wala li ko yàlla may wala yan màggaay la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am loolu lot nañ ci di ko lim waaye dañu ci tudd rek lenn ci loo xam ne ay may la waaye ci loo xam ne tamit day feeñal màggaay yonent bi sallallahu taala wa sallam moo xam ay jukka la moo xam ay jëf la moo xam yeneen yu bokkut ak yooyu la bokk yi biñ ci njëkk a wax mooy yónni gi ko suñu borom subhanahu wa taala yónni jox ko charan kaamil maanaam sharia ju mat sëkk ngir mu andil ko doomu aadama yi xam ngeen ne laata muy gën a jamono mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay adyaana ngi koon lu daan tudde ay diine lu daan tudde ay diine ca bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee suñ borom xamal ko ne ko inna diina inda allahi al islam diine fa suñ borom mooy islam waaye li ko jiitu woon ñi ko jiitu woon daan woote ci ay yonent kenn ko ci nekk am na lu wàcc ci yow kenn ku ci nekk am na lu wàcc ci yow nga mën koo jotal ci ña nga xam ne ñoom nga deseel jamono bu dee ci ay téere ak yu mel noonu ndax it amma jamiu anbiyaai wa rasuli fa xaqadun min al ulufi ya rajul téeméer bi ak ñaar fukk ak ñeent yooyu am nañ ci ñoo xam ne wàcce nañ ci ñoom ay téere ñii fanweer ñii fukk dégg nga banam àgg ba ñeent ñi nga xam ne mooy tawretuha qad istawaha Musa injiluha qad istawaha Isa summa stawa zaburuha Daawuda kama stawa furqanuha Mahmuda ba ñu wàccee alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi nag risaala bi mooy lan de shari'in kaamil loolu day feeñal jalaalatu rasul sallallahu alayhi wa sallam sharia jooju nag buñ ko indee daf ko indi ci mbooleem mbindeef yàlla yépp muy seenu jindiku ak seeni leeral ci li nga xam ne daan ko aajowoo ci seenu dund mu jëm ci seen diine mu jëm ci seen diine moo tax suñu borom wax ci alquran ne laqad manna allah ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yàlla xéewale na xéewal boo xam ne mi ngi ko jëmale ci way gëm yi jamono ja nga xam ne moom la wàcce ci ñoom ak yonant boo xam ne yatulu alayhim ayatuhu da leen di jàngal maanaam ay kiimaan mooy alquran wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin kon loolu bokk na ci rek benn ci li feeñ ci jalaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit bokk na ci mooy yónni gi ñu ko yónni ci mboolem doomu aadama yi moo xam ku gëm moo xam ku gëmul wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas kon alquran ci njël bin sax yaa ayyuhan naas nga daan wax biñ demee ba am ñuy gëm nag te la yaa ayyuhal ladina amanu sobi yow kon bi ko yàlla yónnee moom Muhammad daf koo yónni ci mbooleem mbindeef yëpp waaye bi mu ko yónnee ci mbooleem mbindeef yëpp ba tey nag
da koo xamal ko nag na ko nag tamit wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin gannaaw bi ma la yónnee yow rahman la kon ñëpp it nañu ëmbal yërmande mbindeef yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit bi ak kidditu jullit ñoom ñëpp la ëmbaloon jàmm ñoom ñëpp la ëmbaloon yërmande gis ngeen yow bi mu dëkkaloon nga xam ne saa su xëy rek mbalit bi ci nekk rek ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy sotti am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu fa loola mu di ko laajte ñu ne dafa tawat yonent bi daal di dagg yi itam dem seet ba mu ko seetee nag lu mu ko wax man kat fan yi damaa gisatul li nga daan sotti fii ma laaj ka la ñu ne da ngaa tawat moo tax ma jug ñëw seet na yow bi xam ne kii mooy ki gën ci doomu aadama yi ci la dugg ci lislaam kon yonent bi rahmatan lil alamin la woon kon loolu bokk na ci liy feeñal ak jalalam waaye bokk na ci tamit ne li ko yàlla tagge wa innaka la ala xuluqin azim taggawu ko ci juddu taggawu ko ci baay taggawu ko ci maay taggawu ko dara waaye wa innaka la ala xuluqin azim nit ku ci nekk saw taggin sa jukka la war a doon ma war a nit doomu aadama rek boppam jukko ji nga xam ne moom la yore jukko jooju moom bu dee ju baax jukko jooju moo jëre sëri moo jëre maanaam nangul doomu aadama bi yonent bi jukko ju baax lañ ko tagge nit dana mel melokaan woo xam ne ku ko gis naw ko waaye jukkoom baaxul kon doomu aadama mooy jukko innama moom al axlaq ma baqiyat fa in humu zahabu axlaquhum zahabat askan woo gis sax jukko rek saa yu jukko ji ñu xamee woon askan wi wala ñu xamee woon na ko wala ñu xamee woon ko maam yi ak baay ñu gis ne jukko jooju dañ na ay doomu aadama yi rek ñu dajee ñoo fa nekk kon yonent bi ñu ko tagge mooy jukko wa innaka la ala xuluqin azim Sayyidatu Aïcha bi ñu ko laajee lan mooy jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana kaana xuluqul alquran jukkoom jëpp mooy alquran alquran nag ñaara ci ne digle ak tere digle ak tere kon loolu moo doon jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lenn la ci lu feeñ ci màggaayu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye ci bokk na ci li yàlla def ne képp ku ko topp moom yonent bi topp nga yàlla suñu borom dafa def iqra ci taatu rasul huwa taatullah mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yàlla wa man yuti ar rasula faqad ataa allah yàlla nee na képp ku topp yonent bi topp nga kon nag képp ku juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juyoo nga ak yàlla moo waral ñi nga xam ne danoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi bëgg a moy suñu borom weddi nañ yàlla ndax lu ginnaaw lu mu bind moo tax te ku ko topp moom yonent bi topp nga yàlla ci noonu rek lañ ko mën a misaal ba tey mu wax ko ne ko mu wax na yéen ñi nga xam ne kon da ngeen a gëm na ngeen topp yàlla topp yonent bi ak ñi nga xam ne ay borom yi ndomba tànk la daa di wax ne maa ngi leen xam ne bu ngeen nekkee ci àdduna di werante ak xëccoo di werante ak xëccoo fa in tanazatum fi shay farudduhu ila allah wa rasul su ngeen di xëccoo ci dara kenn ko ci nekk naan naa nii la ak naa la delloo leen ko ci yàlla ak yonent bi mooy lan ci alquran ak sunna na ngeen ko delloo ci alquran ak sunna ca gis nañ ne fii jamono toll bari na ci borom xam-xam yoo xam ne jànguñu woon ngir lu yuqaala hada alim jànguñu woon rek dina kii borom xam-xam la waaye lan jàng dañ ko indi ngeen mira werente daaj ko sant ak yu mel noonu te loolu ci jamono yi toll kuy masu danga ko ci gis moo tax kon lépp lu waay di werente ak lu mel noonu na nga ko delloo ci alquran ak sunna mu waxaat ne képp ko topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo ëllëgee da nga texe koo xam ne dara bu am solo la waaye bokk na ci mazahir jalalat rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy ci ngëneele moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la suñ borom def aw xeetam muy ngën gi xeet bi fadlihi ci ngëneelam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla def xeet yonente bi gën wépp xeet kuntum xayra umma uxrijat linnaas waaye lan la xeet yonente bi di gën a weneen xeet mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar mooy di digle lu baax ak tere lu bon suñ demee ba xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag digleetal lu baax tereetal lu bon mu xeet yëpp ñoo yam kon xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li muy gën a weneen xeet lu moom mooy al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar am na xadis bu ñoon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
da ngeen ñu digg lu baax di tere lu bon wala yàlla dana dem mujj yàlla jël seen yi noonu xiirtal ko ci seen kaw su seeni kilifa ñaanee wala mooy bu ne yaa rabbi suñu borom ne du ma leen nangu loolu yi nag lu ma ta bàyyi xel la moo war a damay faral di wax ne ki war a digle moom nay digle bu mu xool ku def ak ku def ki war a tere nay tere bu mu xool ku bàyyi ak ku bàyyi yàlla da ko sant mu digle yàlla da ko sant mu tere muy borom kër gi muy sëriñ beeki taalibe dégg nga muy borom réew mi muy ku mën a doon képp koo xam ne am nga baat war a digle li yàlla digle képp ku am baat war a tere li yàlla tere yow bul xool ne digle naa kenn defut damay bàyyi déedéet bu doon loolu alxuraan dee su ko jàng ndax bis bu nekk ñu ngi koy jàng te am na ci ñoo xam ne ña ngi koy jàng te jëfewuñ ko kon dee digle rek yàlla la sant ngay digle di digle dee tere yàlla la sant ngay tere moo tax kilifa moo ma wut noppi kilifa moo ma wut nopp ci yenn yi li yàlla war a santaane kilifa wut moo ma wut nopp ci su gisee loo xam ne lii day yàq pénc bi wala lii day yàq njaboot bi wala lii day yàq kër gi wala lii day yàq diine jëwle sa sëbi am na droit moom su boppam moom kilifa gi woo ñi nga xam ne ñoom la war a wax ak ñoom waaye waru leen a bàyyi rek seen bànneex donte déggaluñ ko nag wala donte bu waxee duñ defit lay war a dara mooy na wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale nag ba noppi woote waarate lislaam ba ñëpp pare saay bi jóg ne ko alihata jamaatana lii doo nga taxoon nañu doon dajale waaye tabbat naka suñu borom wàcce ci moom tabat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hamalatu al-hatab fi jiidiha hablum min masad ndax yonent bi daf koo tax a découragé déedéet dafa continuer ci li nekkoon sànni nan koy doj ak i xeer ba jëbay nacc suñu borom yónni malaayka yi ne ko neel yonent bi bu ko neexee ma boole ñaari doj yi léegi alak leen al axsabayni lu mu wax jéggal leen fa innahum laa ya'lamuun ixfir lahum fa innahum laa ya'lamuun jéggal leen dan maa xamul may kan daan na ko amaana ñoom ñii ngi jëf-jëf jii soo ëllëgee seeni sët wala seeni doom danañ tàbbi ci lislaam te la mu xoon moo am kon nag ki war a digle lii digle ko war a tere day tere kon loolu bokk na ci manzilatu jalaali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ba demee ci muqaddamat ba nee na ko mazaayaaka yaa kulli lada al kulli qad jalat walakinaha jallat an ash-sha'r wa nasb ne ko say may ni mu toll ci kenn xamul mazaayaaka yaa kulli lada al kulli qad jalat lépp loo gis ci kaw suuf nuru ak may gu rasulullahi saxoon fa wala lépp loo gis ci kaw suuf rek lépp lu waay am di ko tiitaroo la yàlla dafa yonent bi moo gën foofu yow lim la defal te yonent bi sans sama alxurba moom la ñu roy nag moo tax mu ne ko maqaamaatu xayru xalq an xayri rabbihi maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci kaw suuf amu ko yàlla moo ko jagle mughayyabatun fal taqra an surat nañ jàngal war nañ li bokk yi war nañ ni ida hawa ma dala sahibakum ma hawa mboolem na ngay gis mu di ko ci nettali di ko jëmal ci yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu bari ci mi def yi kenn amu ko ci kon maqaamaatu xayru xalq yàlla dafa ne ko maqaama yoo xam ne kenn xamul nu toll te lu kun bind nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu bind lépp lu waaye mel na bu ma doon yaa nga amee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon kookee nga xam ne moo tax suñu borom bind ñu manzilaam ci kaw suuf kenn xamul doon fi aalami mulki wal arwaaxu taabiatan li ruuxi wal jismi hada gaayat al karami la ma alaaji Maalik soo xoon ci xilaaf zahab ba kon loolu mooy ruux yëpp ci kaw suuf daan na Muhammadul Muxtaar laa xalqa misluhu ku mel ne yonent bi amul Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati sabata anna rabbana lam yarin Muhammadun misaaluhu lam yaati ku mel ne moom dootu am ci kaw suuf kon Muhammadul Muxtaar laa xalqa misluhu alayhi salaam man lahu amru wal hukm bokk yi kon feetu yi ñuy feetu gàmm war na képp koo xam ne ab julli nga ca bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku
ku bëgg yonent bi rek war ngaa dundal guddi gàmm képp ku bëgg yonent bi saa war nga ko mën a dundal bi weesu wut ak jaamu yàlla képp la ak i tiyaaba te boo xoolee li ciy def yëpp it mën nga koo layal sariya kon bidaa xasana la donte ñi ci bare bari dañuy wëlbati ku fee daan bid am nangam déedéet kon ku leen tee gàmm ji dem leen gàmm lu leen tee gàmm bàyyi leen ko fa te dem gàmm buñ déglu ñii de bu kenn déglu gaay ci li ñuy wax bidaa li doon bidaa bari na xam nga bari na ci loo xam ne ñiy wax bidaa ñi ngi koy def te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko def te loolu jamono dikk ne ba laaj ne ba jooñ ñu ko def te buñ xoolee ni ngi fi danaa faral di ko ci wax yonent bi sax dama saa lekk ceebu jën te gars yi fu jën gën a neexee lan ñu ngi koy wuti te lan daan lekk yi fi de tàndarma ak ndox mu ñuul yonent bi mu sawar avion fas yi daan war ñu ngi fi te ku jukki da ngay del avion su dee ci wàllu bidaa lii ngay dem ci téere yi boppam abwaab yi ñu ko def baabun fil fiqh baabun fi tawhid baabu nangam gannaaw yonent bi dañ ko sos waaye amul woon yooyu yëpp ci gannaaw yonent bi saa dañ ko sos waaye amul woon te ay borom xam-xam ñoo fi indi kon man sanna sunna hasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha yonent bi nee na ku sos lu rafet ñu roy la ca am nga ca yool ak yooru ña la ca roy kon ginnaaw maqaama yonent bi kenn xamul nu mu toll ca kuy dundal gàmm moom faaw nga bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te kenn du am ak gëm lu dul yonent bi daf laa gën a sa bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay gënal la sa lépp kon loolu war naa tax ñun jullit yépp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne mooy dundal guddi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag fekk ko ci la Sëñ Tuubaa waxoon nag ta'zimuhu bi sunna yaxuduna lil janna bi isdiyaadil minna li muxlisin muasar fa man yuasim mawlida xayra al baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran mawliduhu muazzamun mubarakun muhtaram ta'zimuhu yanhatimu ala sawi taqaddumi kon yooyu yëpp tamit bu ñuy dundal guddi yonent bi sax ñu bàyyi ko ci te ki nga xam ne da nga ne bëgg naa bëgg gi ñu ko bëgg da nga koy wane la ma laaj maa waxoon nee na bëgg bon te jëf rek bëgg day daal des kon bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun dañ cee war a wax ne dañ koo war a wane ba ñëpp xam moo waral Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu nee na woon shabbata bi ittifaqi ahli alhaq kawna abil qasimi xayra alxalq nee na sax na ci ñi nga xam ne ñëpp ñooy nangu dëkk ne yonent bi lu waay mën a mel ci kaw su yonent bi moo ci gën lu yàlla bind yonent bi moo ci gën Sëñ Tuubaa day waxaa na sabata bi ittifaqi kull al uqala kawnu muhammadin raisul fudala Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne am ngam xel xam nga ne mbooleem way gën yi ka leen gën mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw mbooleem way gën yi ka leen gën mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Cheikh Samba Diar Mbaye waxoon naan ku la gënal kenn a gënal moo ma gënal bi mu tagg fi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu kon ndaxe ku ni wa ak mbaax ku ak mbaax ci yow nekk yow rek mbaaxu rasulullahi raw rasulullah Sëñ Tuubaa daal di waxaa ne sabata annahu yaqulu ummati wa gayru nafsi li ajli al umma nee na fi ni xamee ngën bu yonte bi sans sama adduna ak alaxira nee na bu al yowmal xam akbar mboolem mbindeef yëpp kenn ku ci nekk sa mucc ngay dal muy ba ci yonent yëpp koo ci dem mën a saa bopp waaye nee na kenn képp mooy jóg ngir responsabilité bi na yow yàlla yërëma sama xeet wépp te bis ba nga xam ne mooy bisu yàqare ba kon manzilu jalaalam day feeñ ci say feeñ yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati ya irham xayra man rahima kon kooku loolu rek mën na see bàyyi xel waaye bokk na ci li ñuy wan ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam manzilu jalaalam ak nga dem Sëñ Tuubaa nee na wax zimaamu kulli anbiyaai wal awliya bi yeddi ahmada rais al asfiya ne nosub mbooleem yonent yi
ak mboolem wàllu yi xut bi yeeg yëpp mi ngi ci loxo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo yëpp nasu yëpp mi ngi ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yemul foofu bokk yi muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha fala alayhi alladi albahrayni qad maraja yonent bi mooy taaru adduna ak alaxira lépp loo gis ci adduna mu taaru ci taaru yonent bi la taaru bu du woon taaru yonent bi du taaru lépp loo gis ci adduna nag muy big yi njéeg maanaam yi xew ñi di ko jaay ak wala ñu di ko yéem ak yu mën a doon ci taaru yonent bi la taaroo bu du woon taaru yonent bi wala du taaru ba nga mën koo taaroo yow kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te kuy dox ci suuf moo la gën kuy dox ci suuf rek yonent bi sallam moo la gën muhammadun xayru man yamshi ala qadami muhammadun xayru man lillahi qad sajada yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañ àgg ci gàmb geeg jàmm ci génn ci jàmm luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla na ni ma ko waxoon ci xutba bi weesu rek képp koo xam ne yaa ngi jóg di gàmb ji fa ngay gàmb ji na nga xam la la yóbbu soo demee ci nga teg ko ci sunna bu la caaxaan yóbbu de bu la caaxaan yóbbu bu la koy yóbbu bu la nangam da ngay dem def tawassul ci pakki mag ñooñ ci ëtti gaa ñi baax ñooñu ngir mën faa jëlee lu baax ndax lillahi qawm ida xalla bi manzilati xalla nada wa allat fi ljawwi anwaaru tashtaquhum kull ardin yanziluuna biha ka annahum bi baqaa'i llahi amtaaru ida laqituhum aw kunta zairu bi yumni faraqaka dahra aw saaw Cheikh Mamadou Fadil Mbacké ne id bi ziyarati talqa kulla makrama wa yantahi bi alfaqru aaru yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimin